والإيمان ورنيتم قم بحوض رسول الله كديغو يونت يالله با صلى الله عليه وآله وسلم تريده دنا كروت أمته خيتم وا لا يظما أو دمر من كان خامني شريب نان منه ci mom bokku na ci passos l'islam amna xewelu nanu terang go xamne yalla ko xewal yonante wi xetam wi ñew di ci nan ci ku ci xass nan do marati muko muko waye nak wayu dadu def na dakku moy dak rek xam wolis deg bobule man ko xamne baddala wéccé won na diina muy kéfer wa ghayra te bu soppi won sunna muy bidah lay tax naan ci deg bobé kat moy yar gëm ba nopi sax ci sunna manam gëm ba nopi sax ci li yonati bi andi ne aw leen ci ay ko xam da bayyi won gëm jël kéfer mbam bayyi won sunna top bidah bu diké bëgg naan dañ koy dakk moy di nangu mu jégué naan gogé wa anal iman war nañu fas ni nak gëm kat qawlu moy wax bil lisan ci lamagne wa ikhlasun akuk selal bil qalbi ci xol wa hamal akuk jëfé bil jawarihi ci cëriya batay neena war nañu japp bu baax ne gëm kat bala mat day boole yett dang koy fas ci xol bi séré ko ci lamagne wi jëfé ko ci cëri yett yi mom boko boole te gëm mat na sëkk yasidu dana doliku mom gëm bi siyadatil a'mali ci doliku jëf ya wayan xusu tammi wañiku bi naqsiha ci wañiku jëf ya fa yakunu kon day dana nek fiha ci jëf ya an naqsu wañiku ga wa biha ta nek ci ñoom jëf ya itam as siyadatu doliku ga dañu wuté ci ndax gëm dana yokko ko wañiko ndet waye wax ji gëna wor moy waaw gëm man na yokku man na wañiko ci kaw rek borom gëm nga namuy farlo ak namuy sagane bu dé farlu jëfum di yokko ka sel gëmum gën di yokku bu dé sagan rawante na muy moye ka jadd gëm nga gën di wañiku xeyna sax mu dem farba xol bu lëndëm mu patous ben yoon nga xamne kon bo setlo ni talif kat bi waxe am na yent moy bayanu كمال الإيمان بالإقرار والنطق وعمل الجوارح والمي بأن به نيار بي موي قبول الإيمان الزيادة والنقصة نيتل بي موي التصريح بأن عمل الجوارح شرط لكمال الإيمان نينتل بي موي بيان أن صحة الأعمال والأقوال والنيات بموافقة شرحه صلى الله عليه وآله وسلم ولا يكمل دمت قول الإيمان وخو گم إلا بالحمل دايما عندك جوهيغا يعني گم فك دام كو سيرé ci sa lamagne fek nga fas ko ci xol lolu bax lolu waye bala mat da nga jëf ci ci bolé ci manam lañ la digal nga diko def dañ la ay nga diko bayyi lolu la koy taxamat wala xawlu bi ci agene wax wa xamal ak jëf illa bi niyat ndari mu and yene moy sellal fekke ni gëm gi nek na ci xol bi séré nga ko ci lamagne ya ngi jëfé ci itam lay tax yalla nangu say jëf moy nga sel moy jëmum rek tax ngay def la ngay def wala xawlu bi tagen wax wa xamal ak jëf woni yet ak yene illa bi muwafaqati sunnati ndari mu and ak depponte sunna patay kat neena bu fekke ni gëm nga yang koy wax yang koy jëfé day fekk la ngay jëfé depponte ak li yonent bi andi ay boy jekké jek fent lo xamni bokku ci yonent bi andi itam lo am yene ci sel du ko tax baax kon man nga ne rek yar moy tax jëfu baax depponte ak sunna moy yonent bi andi ci ko def ko ngir yalla dong te yalla bu tafé jëf te fekk ko gëmmo faaw rek yalla nangu ko inshallah